waaw loolu moom comme lu ma la ne doomu aadama moom yàlla moo lay may leen li loolu Dakar laa dem benn at internet bu ma ñëwee nag gars yi na ni may leen damay yëg poids lourd gars yi wax may leen damay yëg poids lourd fii nii champion yu ñuy lim fii yëpp man suñ duggoon nii si coow li amee man reetaan la may def parce que xam naa champion yi ni ma leen tegee bët instant yi ku ma si dab moom man ak yow la waaw nit nag moo doon toog di werante diw ak diw mais làmb man du ma ko doon mos a werante soo doon diw moo man jibi man damay toog ma kalmu saa yu ñu dajee man ak yow dinañ xam ko man doo naa loolu nag booy si dëkk bi sax mën nañ ma koy seede man léegi lay toog nii di waxtaan làmb mais bu njëkk ba du ma doon toog di ko waxtaanee c'est que ça maa ngi nekk si lu ma nekk lépp bépp mbër bu ñuy coow fii naan kii mën a koy daan bu ma ko jàppee dinañ xam waaw ndeysaan ñu ñëw ci yàlla ko bale xam nañ ne jibi taaleen yàlla ko bale lan moo ko indi surnom la boo xamante ne bi ngay dugg ci bër la wala boog moo jiitu làmb ji ak bi ñu la ko tuddee lan nga gis si tur bi njiglaay la wala nu mu demee. waaw yàlla ko bale bi suma grand yu ma la Amadou moo ma ko tuddee Amadou moo ne mu andi tey tur yàlla ko bale bi parce que doomu ku xamut nag xamut seen benn làmbu njongoon laa mos a dem un jour avant may bindu mu dem bindu si taawul ba ma ñëw mu ne ma booy bindal naa la yàlla ko bale del bindoo tur boobu waaw yàlla ko bale loolu moo ko andi waaw. et puis yow bi ngay bindoo yàlla ko bale booy dugg si yàlla ko bale ba jibi bi bugg a reer yow est-ce que defoon nga très attention ci ni mu la bindee ak yàlla ko bale fu mu la yóbbu. waaw def naa ko bàyyi naa si xel suma xel bu baax te xam naa tamit fu ma yóbbu bu baax vraiment te man tamit wax dëgg si yàlla damay kontaan tamit jour bu ma ko tuddee dañ si doon toog tamit di waxtaan mu doon grand bu baax. grand bu baax parce que nit moom ba amul problème àdduna rek kooku ku baax laa mën a wax quoi waaw. ñu ñëw ci commentaire lamb buñ ne commentaire lamb am na mbër yoo xamante ne commentaire lamb mënuñ ci lu bëri ndax diw daan na maag diw daanu maag léegi faiblesse baag non nit dangay jaar ci jaar ba pare bu paree nga mën ko commentaire moment yi ñu ci nekk am na ñoo xamante ne mun nañu wax yow ci sa bopp am na idée boo amoon tey yàlla ko bale buñ ne lamb njongoon nga war a fekk ay champion njongoon yàlla ko bale bu demoon préparé ba dugg si biir njongoon fekk ay naataangoom sa xel consciemment ci lan nga doon njëkk a concentré ndax xam nga ne yàlla ko bale mën na bëre mais ñamuy dajal aussi mën nañu bëre sa conscience sa xel na foofu fan nga doon concentré. man moom fu ma doon gën a concentré mooy si supporters yi su ma waa dëkk laa doon gën xam naa ne ñii ni tey bu nekkee waa Mbul ànd nañ seen supporter waa njongoon noonu waa Baamugaar noonu man chaque instant moom damay xacc lu ma moom ne man lii damay ñëw jël ko ne lii man maa ko moom te dama koy yóbbu waaw man loolu laa doon doxee waaw parce que bu ma jógee fii lu may topp mooy bëri loo tax bu ma doon bëre gars yi ku ñëw wax may la toogal gérer yàlla bu ñu tiim am na loolu ku wax ma ne ko toogal gérer man naa xam naka laa koy gérer mais chaque instant amul làmb ju ma doon dugg maas ma la amul làmb ju ma doon dugg tiit non fépp ma dugg man naa xam naka laa ko war a mën a gérer te chaque instant fekk maa ngi gestu di gis ñu ma dëkkal ma xam ne affaire bi xaccoo la te ndam dafa neex man supporter yi yooyu bu ma supporter man maa leen doon gën a bëgg drapeau bi parce que làmb dafa doonoon loo xam ne si man cofeel la daal cofeel la defuma ko xiiroo defuma ko ŋaayoo mais dafa doonoon benn affaire boo xam ne cofeel la dama ko bëgg sama biir xol comme ndam dafa neex yow ngay jóg di uti ndam am ñoo xam ne ñu ngi jóg topp sa ginnaaw ñooñu nga war leen di gestu rek kon war ngay rey sa bopp xëy na ne lu bëri tamit ñoom ñoo ma si doon dugal man naa doon def loo xam ne si làmb ñoom dañuy toog fi di ko commentaire te man dama bu ma ñëwee man bu ma bàyyee bëre laa xam lu ma doon bëre bu ma demee ba bàyyi bëre laa xam lu ma doon bëre man dama amoon dëgg bandi laa woon si làmb dama doon def lu garaaw si làmb yàlla xam na loolu ci biir loolu drapeau ku ko wax xam ne escalier la ñu bëggoon a xam jibi naka la yeggi drapeau ndax jibi nag buñ fàttale ko bu baax a baax dafa mel ni jibi day tëb rek dafa tëb rek waaw loolu aussi côté drapeau puisque franchement benn doole ji la ñaareel xam xel ne mën nga bëre ñeme nga wala ñetteel bi mooy fit bi lan moo la defal escalier drapeau. waaw escalier drapeau bi mooy comme gëm sa bopp rek benn moom bëree tëleewuma ko gannaaw am naa ko te nit boo nekkee si yoon di dem gisoo dara lu la yàqal dawal ba keroog ngay gis lu la yàqal te boobu dama nekkoon si yoon fii lu ma fi doon yàqal gisuma ko kon dama war a daw di dem. làmbu dafa am loo xam ne boo si nekkee fexeel nga góorgóorlu pour nga teel a avancer parce que làmb waroo toog benn drapeau man foog naa drapeau boo gis benn at laa ko bëre te poids bu ma demee ba yëg poids lourd tamit poids lourd ma dugg gars yi am nañ problème waaw. ñu xool ñaari drapeau yi jib su ma la ci laajee Borem lan nga ci sentir ban nga ci gën a sentir ne metti na wala ba ma ci gën a neex diggante poids léger
ak poids lourd am na ñoo xamante dañuy balancer buñ daanoo ci bii yegg ci bële am na ñoo xamante ne benn at la ñuy def balancer si poids lourd bi diggante bu su ma laajoon tey ñaari drapeau yooyu Borem ban moo ci gën a métti. waaw man moom dama naan tànk moo gën a métti poids léger moo gën a métti parce que poids léger moom wax dëgg si yàlla moo gën a métti poids lourd moom neex nay lijjante poids lourd boo doonee mbër mu taxaw xam lii bëre poids lourd neex nay lijjante parce que benn combat la ñaari combat poids léger man bëre naa fi ndangaan sax mu benn làmb joo xam ne keroog foog naa gars yi dañ jaay billet dañ jaay billet bay jëlaat billet di ko jaayaat làmb jooju 32 naa nga village la woon maa ko final woon man ak ngóor bu njongoon làmb jooju amul lu ñu si waxut gars yi bu ñuy joof man waxuma dama néppi rek xam naa lu ma xam naa ñu nekkoon si làmb jooju guddi googu yàlla wan na ma lu leer waaw te am na koo xam ne ba tey dem daf ma koy toppee saa yu ma gisee ne ma yaa may fàttali booy ñëw ndangaan sàmm ma ne ko làmb dafa am loo xam ne supporters yi fortu ñu jox leen ko moo tax làmb léegi dafa xaw a réer xaw naay réer parce que gars yi seetaan kontaan nañu pour seetaani làmb parce que làmb boo doonee mbër fortu am na loo xam ne boo duggee ci géew nga wane ko parce que am na dugg ma doon dugg foog naa ne képp koo seetaan man rek maa ko fi doon dugg gisaatuma ko béjjën fu ma ko doon samp si koñ bi laa koy samp loolu sama mbir la waaw voilà gis nañ que ne diggante poids lourd ak poids léger gis nañ différence bi ndax ñu bëri ñi ma laaj yëpp dañu wax ne bëre mu ngi méttee ci tànk poids lourd presque finition la comme ni nga ko waxee kat kalam te soo gëmee sa bopp man li ngay def rek mën ngaa jàll. ok ñu ñëw ci rivalité parfois li ma koy expliquer naataango yi damay wax toujours ne c'est le sport ki nga xam ne moo ñu boole et avant sport mbokk la woon du ñàkk. ci dëkk bi ndax dëkk bu ne nit ku ne ambassadeur nga si dëkk ma nekk ndax bu ñettaaleen ñu ne Baye Konté yàlla ko bale Daouda kuy xëcc ku ne wax dëgg la sa dëkk ngay xëccal boo duggoon ci biir geew wala boog nga fekk waa Dakar ñëw waa Siin yi ñëw waa géej gi ñëw mu doon lamb bu ñuy xaar surtout ndangaan Sokone ma indi ko foofu xam nañu géej dina ñëw xam nañ ne waa Mbulum dina ñëw xam na ne waa Njongo dina ñëw léegi ñu war a xaar yàlla ko bale yàlla ko bale comme tudd nga lamb foofu mais gis naa ne sa dugg Sokone autre chose la mbër nag jiitu na ci lamb waaye am nga ci lamb sa cër boo xam ne ku añaanut xam ne wax dëgg la sa nañ la ko boo doon dugg si nag dajeeg ñooñu ñëpp ñoo ay champion ndax yanko ñoo joor ñooñu fi ñu fin ak ñoom Simon ak ñeneen ak képp koo xamante mu ngi si doggee si baasul ñoo joor junduwal famille nga war a dugg si nag fekk si leen esprit bi ngay duggee un grand champion esprit ngay duggee. waaw loolu tamit dama ciy kontaan tontu parce que man bu ma fiy nekk gan moom bu fi nekkoon ma dégg gan gi man dama ciy kontaan. man dama ciy kontaan parce que foog naa 3 gan yoo xam ne nekk nañ fi bugg ak escanté gars yi. waaw 3 gan yoo xam ne bugg nañ nekk nañ fi bugg ak escanté gars yi kenn ki maa ngi ko dabee Kër Aliou keneen ki maa ngi ko dabee Bambougar Malick Ndiaye gi keneen ko mujj gi maa ngi ko dabee fii Mbulum 3 fois laa ko daar jour boobu gars yi di bañ jour bu gars yi debaa fii naan kooku suñ booy amoon ko daan waxuma mais man buñ dajee ba jàppante moom dina xam man dinaa xam waaw keneen buñ dajee fii Kër Aliou gii noonu la man ak moom dama ñëw suñ gars yi moo ko daanee ba pare ma ne leen kii su ma yàggoon si ndigg bi dina ma def musiba parce que xam naa ko mais dama ko topp parce que gan la xamoo ko gan boo ko xamut da nga koy jàng dama leen topp ba xam leen ñoom ñëpp ma leen dawee tamit kenn doyut waaw gan moom wax dëgg si yàlla waxuma dina ma rëcc meelu gaaw de voilà gis nañ analyse bi ndeysaan mu doon loo xamante ne kii jëmm ji mun na reer ñu bëri mais esprit bi ku dégg lu mooy xamante ne am na loo doon dugg si biir ci làmb lu bokkul ak ñeneen lu ñu foog ok côté supporter encore ñu ngi wax si campagne ak kiy toog ci teñ bi jibi su ma doon laajte tey lan lay apporter mbor mi ak ña àndoon ak yow kii toog dañ la ko tànnaloon wala sa maas la woon wala nga gis ne seetlu ne njiglaay la ak ka nga xamante moo yore galaaj ji nag melokaanu ñooñu su ma la doon laaj tey yan genre la war a. waaw doomu aadama moom ji nga boo jógee nekk si ñoon dangay xool ñu bugg a dem ak si loo nekk ñu ko bëgg. nga ànd ak ñooñu si loolu. parce que tey mbër dina jóg ànd ak ay supporters ànd ak ñu koy teel gàllaaj fekk ñooñu bëgguñu aar bi. dafa am lu ñu si bëgg. léegi nag loolu yow dalay yàqal man nag yàlla may na ma booy woo xam ne macha allah fépp fu ma doon dem man ak moom ñooy ànd. te dëkk bu ñu dem xam nga comme fii tamit dëkk yi yëpp bëri géew boo gis rek am na borom te géew boo dugg am na noo ko war a toogee loolu tamit yàlla mayoon na ma di paa yu bëri fii nii dëkk yi bëri tey su ma demoon mën naa laa wax ne côté gi boo ko toogee man ngay bokk si ñaam drapeau yi fii ba lóog
paa yu bëri tey dangay dem ñu ne la suñ dëkk bi nii la bëggee suñ dëkk bi nii la bañee yow boo fa toogee mënoo wax ba jël drapeau yow am na fooy toog da ngay jël si drapeau yi waaw. kon lii daal nekkati na leçon nekkati na xam-xam ci bërikat ndax it encore yàlla ko bale ndekete moom andutoon moom kese li ñu foogoon ndax lii wax dëgg yàlla ku amul cër ci mag yi mënoo ko am ku amul cër encore ci ñi nga xam ñoo ngi ñooy àndal ak ñi nga dëkkal mënoo ko am kon le fait que nag doon mbër indiwul nga doon dof wala nga am melokaan bu war a melo kon li mën a indi nit ki ci li nga la muy liggéey mooy ko ne il fallait que nag nga jàppalante ñi nga xam ñoo nga war a jàppalanteel ñu gis ko ne encore lamb ji wax nga ko léegi lu ci bokkul bu ci àndee rek nekkut te am na ñoo xamante ni seetaan na ci lamb léegi nag wax nga fi ñaari acte mooy que ne lamb guddi ak lamb bëccëg yow ñam nga bëccëg bi ñam nga guddi bi tey su ma la laajoon encore faveur ak qualité ci ñaari guddi bi ak bëccëg bi lan nga mu ci mën a apporter ci loo xamante ne en tant que mbër def nga ko. waaw man moom wax dëgg si yàlla man jamono may bëre moom làmb bëccëg gi moo ma daaxal daal man pour man boo 5 heures balaa yenn heures yi mu tas kenn ku ne doxi ta mission parce que mission yi doon nañ benn parce que am na ñoo xam ne dañuy liggéey guddi bëgg nañ làmb am na ñoo xam ne ñu ngi defi waat leneen am na ñoo xam ne ñu ngi jàng te bëgg nañ làmb te boo ko tëggee duñ mën a ñàkk a ñëw waaw man moom su ma su nekkoon man dañ koy defu 5 heures bi jëm noonu bu paree kenn ku ne dem doxi sa mission waaw parce que benn affaire rek war lay yàqal lu bëri quoi waaw te làmb dem am na ñuy ñëw toog dañuy dugg dagg seen xaalis mais duñ fa jëlee xaalis te fekk ñu ngi war a dem lijjanti beneen xaalis xam nga loolu la daal làmb ji encore ñu góor ko ne mbër mi seq na ko commission bi seq na ko yàlla ko bale tey ban làmb ci làmb yi commission mooy arbitrage bi mënuñoo ñàkk a seq mbër ndax ku sëgg ku nekk am na ku la sifflé tey bëri nga ba bàyyi xëy na gisuma leneen lu mu la mun a apporter ndax bu ñu toogatee nag ba toog ak yow un champion bu def làmb ba pare xëy na la mu daan gis mën na am d'une manière nu mu koy waxee puisque nekkatu ci làmb ji mais aussi di wax aussi nekkul ne dafa chayte wala dafa bàyyi déedéet mais est-ce que jafe-jafe amoon na wala nga mos a am jafe-jafe ci làmb ci loo xamante ne xool nga ba xool ne daal vraiment man ñàkk naa tey waaye arbitre bi wala boog commission bi wala boog diggante boobu te est-ce que mos na am ci làmb li nga jot a bëre. waaw man lu ma jot a bëre loolu dund naa ko mais man su ma ko dundoon tamit comme lu ma la reetaan la may def daan naa nig arbitre ne ma seet te leer na ma dafa daan benn gaan jógee bi xam nga supporter yi rek ñëw jox ma 3000 ñoo ma bind recours ma jël ko dugal sama ngem mu ne ko doon sa gaat mu sa gaat ma daan ko yow mi ma daan ko ñu demaat beneen làmb tamit sa même chose man tamit nag du ma ci boole wax parce que doomu aadama looy def te ñeme ko tam si fit amul loo si ragal waaw dund jafe-jafe bu ne nag dund naa ko si làmb mais nag noonu àdduna moo demee noonu àdduna moo demee liggéey boo gis yàqu-yàqu am na si te ñun foog naa loolu mooy yàqu-yàqu si làmb loolu nag yow mbër mi boo ko dundee yaa ko war a xam noo koy gérer parce que lu ndaw bu mu la ko yàqal boo gëmee sa bopp du demaat leen bu supporter di ñëw di wax yow xamal nooy dundee rek pour ëllëg quoi waaw